salaamaaleykum wa rahmatullah su ma sañoon vidéo bi di ngeen ma ko yaatalal bam képp koo xam ne da ngay dund tasawuf ci li gën a siiw mooy képp ku bokk ci ab tariixa wax ji dina dugg ci sa nopp mën naa am mu amal la jariñ na ngeen xam ne mag ñi de li ñu waroon a def lépp def nañ ko li ñu waroon a liggéey lépp liggéey nañ ko li ñu waroon a bind nañ ko li ñu waroon a taxawal lépp taxawal nañ ko ñoo ci des kon li ñu waroon a digle nañ ko li ñu waroon a tere nañ ko te na ngeen xam ne ñun ñi nekk ay ndaw lum yàgg-yàgg mbir mi ci suñu loxo lay mujj kon nañu gën a góorgóorlu ku ci nekk fa nga bokk te xam ne ku ci nekk fa nga bokk la ko indi ba fa mu nekk ba nga mën cay jot di jariñ ñaar yi génn ko muy xam-xam ak i teggin ilmun naafi' amalu saalih adabul mardi nañu gën a sellal it suñuy jëf te di ko jëf rek ngir yàlla mag ñi lépp def nañ ko te jamono day gën a yàqu noon yi dañuy gën a bëri bañkat yi dañuy gën a bëri yàqkat yi dañuy gën a bëri waaye ñun na li ñu nekk di dëgg ci ñun ñu gën a góorgóorlu te kenn ku nekk jël mbir mi def ko sa mbirum bopp jàpp ne sans yow dara du dox te di ko def ngir yàlla te xam ne mag ñi loolu leen fi indi woon loolu lañ doon bay ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ku ci nekk bay waar wu toll nii nga bay ku ci nekk nag bàyyi nga fi sa waar defar ko ba mu jekk ñun nañ gën a góorgóorlu muy mag muy gone rawat na ñun ndaw ñi sëñ Muntaxa nee na ñooy avenir u yoon yi te loolu mooy dëgg daal di ñuy diggal ñu dem jàngi kon nag waajur yi jël seen doom yi dugal leen ñu dem jàngi te yar leen ndax loolu mooy dëgg yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu ñaari yi mënta ñàkk muy ak njub ak xam-xam te lépp lu ngeen di def ngeen di ko def rek te yàlla tax damay waxtaan ak sama benn xarit ma ne ko 2021 ba 2024 kilifa gudut kilifa jinne daana la woo téléphone lu ko sababoon waxa bis yi dañoo raaxawaale woon ci politique bi ak noo comprendre yi fexe ba diaboliser kilifa diine yi ak askan wi fexe ba gëmloo nit ñi ne leen kilifa diine yi ak état ñoo ànd dañuy xeex askan wi ñu di leen saaga guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñu taxaw nag ngir leeral loolu ci jamono boobu ku ne dana la doon dégg ñii di la woo taf la ci seen bopp waaye bi lépp jàllee ci ngay xam ne sëriñ bi ndekk du ay caaxaan am na ñoo xam ne seen bopp doo nga leen ñor am na ci ñoo xam ne dañoo saa seeni numéro kenn mënatu leen a jot ndax lépp nee na teg lépp dellu fam dellu woon nit ñi comprendre am na ci ñoo xam ne boo leen message doo leen jot am na ñoo xam ne boo leen woowee duñ la wuyu waaye loolu du dara adduna la rek loolu bu mu wàññi dara ci pas-pasub doomu aadama bi ci digganteem ak kilifaam man de Sëñ Tuubaa gestu gis adduna ak li ci biir di ma tàccu ak gestu gis adduna ak li ci biir di ma sànni ay xeer laa jéemale fa ma nekkoon démb nekkatuma fa romb naa ko gën na maa dëggal sama pas-pas sama ngëm sama wóolu sama sopp sama topp ak sama gëstu nag jëme ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi def ci sama kem kàttan nag ba keroog may dugg sama biir bàmmeel loolu laa fas yéenee doon loolu laa fas yéenee bëgg loolu laa fas yéenee nekk te di ci woo sama mbokki taalibe yëpp nag ñu gën a farlu te gën a góorgóorlu te fonk boroom xam-xami yoon wi fonk sëriñi daara yi nekk ci yoon wi bu ñu nee diw concours alxuraan ka jël pee Tuubaa la dëkk ka tax mu jël pee sëriñu daara la kon nañ ko fonk waaye boroom xam-xam yi nekk ci biir yoon wi di ci liggéey boo xam ne ñu bëri xamuñu leen nit ñi nit yi àdduna yi la ñuy topp rek ñi fës ta feeñ te yoon wi xam-xama ko yóbbu fi mu àgg nañ gën a farlu kon te gën a góorgóorlu ci boroom xam-xam yi fonk leen tey jëf ngir yàlla ñu bëri déggatoo leen am na ci ñuy mer dañoo mer ndax nangam dañ doon def te lañ doon def sëñ bi taxutoon ku ñuy topp Sëñ Tuubaa tax ñu di la topp ku ñuy xool ci yow dara tamit Sëñ Tuubaa tax ñuy xool ci yow dara sëñ bi lañ mënta ñàkk buñ ko amee am nañ lépp buñ ko ñàkkee amuñu dara waaye na ngeen xam ne fii la jamono toll kon ku jóg di sóobu dina am ñu la gàttandu bëri na ñu lay gàttandu ci sa bopp ci seen bopp lañ la jëmee jëmewuñ la ci sëñ bi saa yu seen soxla jeexee ci yow ñu taxañ la sànni ca àll ba waaye jógal faxasu te doyloo sëriñ bi
doyloo yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni ci ñëpp doyloo borom bi subhaanahu wa taala mii kilifa ak ñëpp jullit yëpp. kon loolu lay soññ sama mbokki taalibe yi ñu xàmmee te góorgóorlu te xam ne lépp ci suñuy loxo lay mujj balaa booba nag ñu waajal sunu bopp ñun ñëpp te farlu te gën a góorgóorlu te xam bu baax a baax li ñu am mooy lan te xam ne jamono day gën a yàqu nit ñi dañuy gën a weddi nit ñi dañuy gën a bañ nit ñi dañuy gën a sisu waaye ñun nañu xam li ñu xam rek te gën a góorgóorlu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin jërëjëfati Sëriñ Tuubaa